fi ma bëggoon ñëw rek tamit mooy nawet bi sànq na nga wax sa biir wax nawet bu ñëwee ci la yenn mystique yi di gën a doy waar lan moo waral nawet gi mystique di si gën a doy waar. waaw parce que nawet bu ñëwee ndox mi bari dafay faral di bari ay dese nawet bi day bëri dugub day bëri bu dugub bëree rek dese bëri te loolu incha allah daañu ko gis nawet bi dina bari dina yàq dana taw lu bari sax. waaw dana bari dina yàq déjà taw bi am na taw yu mu jot a am taw bareegul mu ne fi mu taw mën nañ koo compter waaye li jot a ñëw yàq na te dinañ gis nawet bi dina bëri lool ndox moom duñ ko jooy lu bari parce que fooguñ ne woon sax sedd bi dina toll fii waaye nawet bi noonu la nar a baree dana bari choc dana bari tamit loo xamante ni ay gaañu gaañu ci yoon yi la mooy wàllu mbirum accident dina bëri daa ay surprise yoo xam ne du ngëneel te loolu yëpp saytaanee koy indi waaw loolu yëpp dina fi bëri comme maa ngi doon wax ci lu passé ci mbirum Sonko naan leen mbir mi jeexagul parce que nit ñi dañuy foog ne rek ñun dañuy wax pour attiser wala ñuy wax dara Sonko tam di ko wax ne leen am na deuxième vague parce que lii nga xamante ni mu ne lal ne moment bi ni ci wàllu politique nit ñi di ci dox dóore yi bari mu ne defante bi bari te dara jaru ko ñi nga xamante ni mu ne ñu ngi dox di wut seen ngóor ku leen topp dóor sa morom wala nga dóor sa rakk wala nga dóor sa mbokk faat ko amul njariñ parce que lii ñuy def ni yëfu àdduna la ku sa nguur jeex nga toog ku yàlla fal nga fal waaye ku mu folli nga follee Macky Sall dafa nekk ci fin de régime te mu ne dama ko doon wax ci sama vidéo yu passé yéen dégg ngeen loolu ñi doon liir tam mën nañ delluwaat si vidéo yu passé ay at waxoon naa leen Macky Sall heure bu bëggaatee mu ne nguur ci lii dama leen waxoon ne dina falu ci premier tour waaye neewoon naa leen bu delluwaatee bëggaat mu ne leneen parce que troisième mandat bi benn constitution bi nangu ko waaye tam xel nangu ko parce que ñoom ñoo ko xaatim ñoo ko teg donc bu ñu demee ba bëggaat mën a toog humiliation day am déjà lii législatif la Macky Sall muy tuddee tournée économique mais damay tuddee lii campagne laa koy tuddee waa campagne électorale laa koy tuddee léegi ku wax ñu dóor ku photo ñu dóor ku sol yore bu xonk ñu dóor man loolu laa gis maa ngi toog waaye maa ngi xool mouvement yeeg gestes yëpp maa ngi koy xool waaye lii fa mu jëm buñ ko bàyyee ndox amu fa ndax sëriñ si waxoon nañu sëñ Mountakha Bachir waxoon na sunu sang bu tedd boobu tey sëñ Babacar Sy Mansour waxoon na waaye ba tey rek famille omarienne yëpp wax nañu waa kër Baye Laay wax nañ waa kër Cheikh Ibrahima Niass wax nañ muy Baye Niass ñëpp daal kilifa diine yëpp wax nañ waaye foog naa ni dafa am ñoo xam ne seen nopp yi amul dégg-dégg ndax wax bu wéree nopp yi koy dégg mooy wér waaye loolu moo fi nekk waaye foog naa nopp yi wér yi bëreetu fi de parce que bu ñooñu demee ba nit ñi war leen jox war ma war a taxaw am dégg-dégg bàyyi ñu waxoon ñooñu bàyyi ñu naan laam-laamee xale yi dee foog naa ni bu ñu amee exemple boobu tey Macky Sall bu gisee liy topp ci ginnaawam ak nii ñuy doxalee bu dee moom la ñu topp ñooñu bu dee nekkuñu ay bandi war nañ leen artu parce que li ñuy def ëpp na dayo ñi ñuy dóor ay doomi aadama lañ ay rakk lañu ay doom lañu ci ñoom waaw seeni tofa lañ seeni morom lañu kon foog naa réewum jaay doole loolu musuta am Sénégal nañu seetaat seen toogaay jekkalaat seen toogaay ndax gannaaw lépp rek mu ne lépp Sénégal la gaal gi ñun ñëpp ci bokk nekk donc nañu seet sunu toogaay jekkalaat sunu toogaay rafetalaat tamit mu ne nekk ni mun buñ ko defee moom moo gën waaw parce que saytaane nag jóg na rey yi bariwaat na parce que lii arrêté woon na waaw nañu xoolaat réew mi li mu laaj ñu sangaat réew mi ndëppalaat réew mi génnee sarax yi xool li géej gi laaj ñu def ko ci parce que Sénégal dafa am lu mu laaj dañ daan génne ay sarax di tuur di ñaan te géej gi li muy yóbbu tam ci xale yi dafa bari waaw benn bis juróomi xale dee wala juróom-ñeenti xale deewandoo loolu ëpp na nañu bàyyi xel loolu waaw nañu bàyyi xel loolu géej gi am na lu mu laaj rawaane bu ñu amee lu ñu laaj joxuñ leen ko bu xale yi duggee ci géej gi ñu jël leen waaw mu ne looloo waral deey géej gi tam bari waaw dee yi bari na lool te bu ñu góorgóorluwee Macky Sall na taxawal réew mi sangaar réew mi ba mu baax tey lan moo war ay sarax si réew mi waaw li tax waral sarax ci réew mi parce que rawaan yi ñu ngi acharné wu ci xale yi seen dëkkuwaay tamit nit ñaa ngi ci toog littoral bi nit ñaa ngi ci dëkk te kenn impolé wu ne mu ne tafes géej mu ne am na seeni borom kon ñoom bu ñu demee ba seen dëkkuwaay fa ñu war a féexee di fa féexloo nit ñi di fa toog ay nit dëkk fa
bu ñu mu ngi mel ne rek koo xamante ni miir bu ñu tali bu ñu miiree. tali bu ñu ko miiree oto yi fa bëgg a jàll ala kulli xaal bu ñu fa bëggee yàgg fëq miir ba. dëgg la waaw daañu wàcc fëq miir bi noonu tam la dem seen lien ak géej gi. noonu la demee tam seen lien ak plage yi. donc ñu ngi yemoon seen bërëb. nit ñaa ngi yem seen bërëb. géej gi tam xale yi amuñ ci lu dul feexlu. parce que tam ñu ngi prononcé ne dañuy tëj géej kenn mënu koo tëj. nañu fexee ut nu ñu aaree xale yi nu ñu fexee tam ut. nu ñu defee ay sarax ñaan. yan sarax moo ci war. waa sarax yi ci war bëri na saa su ne man dama leen koy wax. nañu tuur ci géej gi génnee sarax yi war. parce que Macky Sall ñoom wax ji moom mooy ñoom da ngay wax rek mais du ñu déglu. ñàkk déglu gi tam ku nekk njaboot dafa neex yaay la. parce que xale yooyu ñun ñoo leen jur. waaye nañu fexe ñëpp nekk ci jàmm. bu ñu génnee sarax yooyu mu ne rey nag yi tuur def laax yi sotti soow yi def la ca war ñaan. yàlla sunu borom dinañu musal lii ci géej ci wàññeeku parce que dañ ko daan def mais defatuñ ko farata waaw ñiñ ko war a jox ñu jox leen ko nañ leen ko jox ñu def ko buñ ko defee jàmm dina taxaw mu ne nit ñi tam dañuy suqalikuwaat seen xel dina ñëw mais tey ñooñu nga ne waroon toog ci seen bërëb ñoom ñoo génn dugg ci nit ñi parce que nit ñi ñoom fa ñu waroon dëkk nit ñi dañ faa toog waaw léegi nag tax na ba kenn amatul jàmm xale yi ñu ngi mel ni ñu xabtalu ci géej gi parce que tam umpale wuñ ne ci lu passé nii ñu bëri dañu mel ni ñu xartalu woon ci géej gi di dem bu ñuy dund dañuy dem bu ñuy dee dañuy dem loolu yëpp ay mbiru mystique la daal yooyu yëpp dafa am ci lu ci nekk te mu ngi nii ak choc yi accident yi bëri na mooy lu ñuy wax lépp loo xam ne mu ne war nañ koo def te defuñ ko rek ñoom ñu nekk ci ñun tali yi tamit seetuñu fu ñu war a def tali fu ñu war ta def tali parce que ñoom dañu am seeni dëkkuwaay de waaw boo jëlee seen dëkkuwaay tabax fa ñoom du teree waxtu wu ñu wañee jaax fenn ak fuy seen yoon daañu ko jël te yàlla na yàlla musal ci kenn rek waxtu wu ñuy dox yow ngay dawal sa oto wala ngay dem dañuy dal sa kaw loolu yëpp da cee nekk moo tax c'est pas quelque chose bi nga xam ne lu naturel ay lu surnaturel moo fi nekk loo xamante ni ñi mën a gis dañ koy gis mais ñi mënta gis dañ ko gis waaw parce que am na ci yoo xamante ni ñi koy xam ñoom duñ ko weddi waaye ñi nga xamante ni seen gis-gis eggul foofu loo leen wax ñu def ko ay léeb te àdduna tëddeewul noonu fii dafa am ay réalité yoo xam ne ñoo fi nekk waaw loolu moom moo fi nekk te Sonko li muy wax dëgg la Sonko nekkul koo xam ne dafa taxaw di wax pour taar réewam parce que ndax saa yu waxee ñu ne Sonko discours am day woote violence citoyen la xolu nit ba di ko def loolu bon parce que lii xew Fuuta tey Sonko newu fa te Sonko waralu ko mu ne def yi nekk na loo xam ne defin yu ñaaw la defin yu sauvage la defin yoo xamante ni yu jéggi dayoo yoo xam ne nit waru ko sax mën xalaat di maal mën nit ñi di leen toroxal waa xëy na Macky Sall mi nga xam ne topp nañ ko sax lii gënalu ko bëggul loolu mais lii nii moom buñ ko arrêté wul lu raw li amoon Guinée dina am Sénégal dinañ fi gis guerre civile ñu gis si lu bon loo xamante ni tey bu yàggee population bi dañuy révolté wu te armée bi ñu ngi seetaan loolu seen kanam lay doon donc nañu seetaat jëfi ni xool xalaat yi nga xam ne ñu ngi koy xalaatee parce que ñi koy def ay nit lañ tam ay borom xel lañu donc nit loo toog ci nguur rek nga foog ne nguur googu day jeex nguur ga day jeex donc yow buñ la falee ne la na nga escorté teg la foo xam ne xëy na nguur moo fa nekk lépp looy def na nga ko seetaat nit mën nga ko delloo siwaat te fekk doo ko dóor doo ko xoqatal te fi mu nekk ni réew mi looloo fi ne te bu yàggee rek am na ci ñoo xam ne tey ñoom ni ñuy def buñ ko defee musiba dina am te lii ma gis nii bu fa amee yoon du baax de te commencé na fay am yoon tàmbali na bu continuer nag ñu seetaan kilifa diine yëpp wax nañ la ñu bàyyi woon ci ginnaaw lu ko raw dina fi am parce que rey nañ fi ay xale dara dikkul amul justice amul dara amul contrôle amul enquête mais lii ñuy bàyyi ni muy commencé bu continuer du baax. est-ce que kilifa diine yi jamono gi seen wax amati na boobu solo. waaw ñoom dafa mel ni dañ waa seen li nga xamante ni ñoom seen kàddu ñoom am nañ ko de waaye ñi nga xamante ni ñoom amuñu dégg-dégg amuñu kilifa. waaw foofu laay waxee waaw dafa mel ni seeni wax nit ñi nangootuñ ko dégg. waaw dégg nañ ko am na ñoo xam ne dégg nañ ko ndax am na ci loo xam ne bañ ko waxee xale yi dégg nañ ko xale yi am nañ kilifa mais dafa mel ni am na ay kilifa yoo xam ne fii ñoom ñoo kilifa yi am kilifa mais xale yi tey bañ leen waxee toog leen dañoo bàyyi waaye ñii nag tàmbali seen lii buñ ko bàyyee moo gën Sénégal xamuñu fitna sénégalais xamul fitna sénégalais xamul coow sénégalais xamul tuur deret sénégalais xamul rey dëgg la depuis ñu commencé fitna yii
mu ne Sénégal kenn xàmmeetu ko sénégalais kenn xàmmeetu ko tey doomu jàmbur bee nga xam ne congolaise bi ñu rey loolu nekk na loo xam ne lu ñaaw la doomu sénégalais léegi ñeme nañu rey parce que xoqatal beeg mu ne nangu beeg lépp ñàkk liggéeyee ko waral waaye nit lépp loo war a def nga ànd ak sa dignité dëgg la te bañ rey doomu aadama defal lu nekk te nga bañ a xoqatal bañ doomu aadama ndax nit loo def rek gëm sa doole boo ca góorgóorloo su yàlla suñu borom fekk la ci parce que lépp loo xam ne mu ne am yàlla moo ko tollelewul moo koy may ku ne mooy tànn ki ko neex mu def ko li ko neex kon am na ci loo xam ne nit bu mu ko jaral muy faagaagal moroomu doomu aadamam ba foog ne loolu dina ko jox position boo xam ne position bi gën la dëgg la waaw loolu moom bu yeboo ñu seet nuñ ko doxalee parce que ñun man lii may gis nii waxoon naa leen ko ay at a ngi nii waaw waxoon naa leen ko lu toll 5 ans parce que élection ak élection 5 ans la ni ma gisee takk der yi ni tasaaroo ci réew mi noonu laa ne leen nañu moytu ñu ngi ñëw taal si réew mi te tàmbali nañ ko nag tàmbali nañ ko te foog naa ni ñoom ci eggale lañ bëgg fas yéene wu ñoo taxaw waaye il faut ñu artuwaat kilifa diine yi nag li ñu mën ñu ngi koy wax mais nit ñi ni ñu leen di ñàkk war ma kilifa yi fi nekk tamit bu dee dégg nañ leen Macky Sall mu ngi leen di dégg na delloosiwaat nit ñi à la raison ñi nga xam ne tey comme ay nervi lañ leen tuddeek lu kenn xamul nañ leen delloosi à la raison parce que nañu bàyyiwaat xel ne ñoom ay doomu réew mi lañ ay doomi réew mi tam la ñuy def ñi ñuy defanteel nii duñu ay étranger ay doomi réew mi lañ kon nañu